أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal dibbal mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ummil muminina umul xakam Zeynab bint Jahsin radiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam daxala alayha fazi'an yaqul la ilaha illa allah waylun lil arabi min sharrin qad iqtarab futiha al yawma min radmi ya'juuja wa ma'juuja misla haadihi wa hallaqa bi usba'ayhi al ibhaam wallati taliha fa qultu ya rasulallah anahliku wa fiina as-saalixuun qaal na'am idaa kasura al-xabuth muttafaqun alayhi ummul mu'miniina ummul xakam Zeynaba bint Jahsin yàlla na yàlla dolli ko ngërëm naka yonent bi sallallahu alayhi wa sallama duggoon na ci moom nga xam ne tàbbi woon na ci Zeynab bint Jahs muy aji tiit moom yonent bi yaqul di wax ne laa ilaha illa allah amul benn buur bu dul yàlla ne waylun lil arab toskare ñeel ne arab yi min sharrin ci aw ay wow qad iqtaraba jege si na mu ne toskare ñeel na arab yi ngir lan ay wu jege futixal yawma min radmi yajuuja wa maajuuja mu ne ubbeef na tey ji ci baaraas yajuuja ak maajuuja misla haadihi kam lii lu tol nii wa xalaqa bi usba'ayhi te bu wërale ñaari baaraamam muy baaraamu déy bi ak ba ca topp muy baaraamu sànnikaay bi wa xalaqa bi usba'ayil ibhaami wallati taliha xam ne wërale googu mu leen wërale ñoom ñaar lu tol noone dajjiku na ca ubbeeku na ca baaraas boobee fa qultu Zeynab ne ma ne ko yow yonent yàlla bi yaa rasulallah anahliku ndax danañu alko fiina te nekk ci ñun as-saalixuuna gaa yi baax yi qaal naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ida kasura su baree alxabas mbon bokk yi nga xam ne kon musiba su dikkee doonte la gaa ñu baax ñaa ngi fi nit ñu baax ñu nekk fi teewul alkane mën naa dal ñëpp ngir mbon gu bari kon mbon gu bari ñaawteef kàccoor su baree musiba am yi tamit boobaa kenn du mucc mel na kon loolee lu mat a bàyyi xel la ci ñaawteef su baree waxees ya ngir mu deñ jéem koo dindi ngir su amee kat ba bari te musiba dikk waa ñu baax ñaak ñëpp mënuñu koo fekk tax kon bi mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax danañ alku te gaa ñu baax ñu nekk ci nun yonent bi def ne ko waaw ida kasral xabusa bu mbon gi baree yàlla na yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh